Sëñ Amadu waaw koor gi wax dëgg fa yàlla wóorul woon dara te ins bi moom fukki ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi. waaw il faut ñu gérer ko kay. ah kasi moo fi sës di nañ jéem a gérer comme nga ma xool fukki fan. ay tegal plan yow. waaw il faut que waaw man daanaka teg plan nag léegi dañoo war a dem si maire Nogay. waaw demoon nañ ci maire sax loxo demoon nañ fa. si Modou jabaram yi demoon nañ fa. il faut que ñu demaat fed ay kii kër yoo xamante ni danañ ñu may ñu fun lekk man demoon naa sa xale bi am na kër gu ma demoon xale dama tegal ma lekk bu suur la ilaha illallah kër gi sama kër mbokk la waaye xale bu ndaw bi bu léej bi rek da nga waa da nga ñëw waaw da nga ñëw toon boobu est-ce que nekkoon da nga kii da nga mer vor mer naal jëna yuppi tàng yuppi naal jëna tàng yuppi dégg waaw léegi xam nga léegi xam nga sama sët bi moom si koor gi dañoo sonaloon léegi ñun nañu def léegi dañ koy woo ci pël mu ñëw ñu laaj ko ay question su ko xamul ñu jàpp ko wulli ko bëgg a dee wulli ko bëgg wala la ko fexe kay loolu kay quoi moo fi sos de loolu kay fi sos waaw wax ko Aline ika arga yow nga lan nga toog la nga toog waaw toogal waaw waaw war na moom war dem génn nga da yàq ko maanaam génn doxat yàq ko sa lan mo ñaaw yow sa lan mo ñaaw génn dox da fon nit da yàq ko waaw da yàq fon da yàq ko xam nga daal da yàq ko dox Allah nat laaj barki yàlla anu yaa ma dori barki rasul ay moom nga jàppaa doon doon naa ko barki yàlla gis du man moom la xale mi la kay de yaa day miir taxal góor taxal toogal la ilaha illallah ba génnoo andi sa paak bi la ilaha kii ba yow bu andi woon sa paak da ngay rek may rey foo man sama sa faavo bi ya maa ngi miir sax bravo fii naccul bari yow léegi xam ni def léegi jóge nga ñibbi balaa ma ne so ndong bi dafa nacc jóge ñibbi gaawal waaye yow man maa sonn nag billahi man maa sonn